buddi bi ak jat bi luñ la denk la wala da nga japp ne li ci sa carrière la bokku li dang ko wara beure sayi fu bokku na ci leral tout waru mission leral peul au passage bi nga maye ma développer pour la 2 minutes pour moi benen bi moy dañu éviter sama ben pa bo xamni kuñu wax pambaay lit tv xawma wa mu tok ni guuy gi makoy takal ngembu jat bi li lay jat ak non ma passage man koy nuyu suma pa la war son président parti ci la man koy nuyu bu baax ki xamna ko ak giir pambaay bu ties non pambaay bi fi père pambaay ki xamna ko d'accord ak père Djil Wad ngeyloum sar sar ak lil mor faram entraîneur yi ñom malal bayiwuñ kenn ñom lay gounance bayiwuñ kenn ñi fa nek ñep ñi ngi leen nuyu man defa na ni ben yoon la ma massa té sax du takal ngembu bobu ngin gi neew lo muy beurek tay Matar Diouf mo dan sama mësna beuri premier combat ci alawé ngin gi neew ñu wax Matar Diouf bi may dem fat sama bagage yeb jour la xam du baax jour bi mo dem ba ag nak xol bitel sax yobumako ci lañ démé jënd ñaari mètre ngem bubu la inuma ngem bubu inuma ngem bi ta bi may tak ma takal sama bop ngem kon dafa nan loolu nan guuy gi mako dum takal ngem man fi way tak ngem nit du fa nit du fa dugg limay jappel nit xamul ni li lay japp ku tok ci kaw souf ne li deggulima la ku tok ci kaw souf ne guuy gi li lay japp barke alcorane nga wax lu ne xamoo li ngay wax nit du xam limay japp loolu man la ak sunu borom kima ko joxone imam alpha diagne yalla nako yalla yobu aljana domam rek ñewna sama keur barke dembu mok baye saxo koku mo xam limay japp a part lool kenn xamul limay japp parce que jadd secret la mais tok ci plateau tay vraiment bu don sax mo wonama wala mo wax limi wax sax mengo na ngani waw ak bolé ko guuy gi da xeur rek non da xeur mais boy xeur ak bu leni di setan ak guuy gi am combat da yaagan guuy gi da la abandonné wala ya ko don yor wala ya ko don nang non ta combat bi nga wax nan dañu ñew jël ko combat bi Max Sakho Dior ande Sakho Dior bobu xamna ciéré méw bi deuguer jamono yoy mom met kiul momit Sakho Dior na ma mbeur tourna ñu jël combat manako mbeur nañ dem dimbali ma rek manit ma jël combat bi ñu and ci man ak mom bi démé jël combat bi mais ay tuddu sama ay dafa fièvre non manako jël combat bi ay détails quoi yo xamni naay suuf ci plateau explication wo explique wo nit ki explique ko mais démé wul nonu duma ci tontu wat nak jël jatti jatti non nit xamul limay jatt peul nit xamul limay jatte du ko xam mais nak da fek nit day tokki mais ban jatt nga musa jatt japp mbor mi daan ko jatt ga daan non man beure na jatt daan mais gis nga affaireul ndam ci la yalla la ko jeexna man dama ko xamé la noppul yalla mo yor ndam de yalla ndam moy kenn yoru ko ci at yalla moy borom finalement yorit yalla mom lu ko neex ak lu yalla lu ko neex lay def ci doom adamé lu ko neex lay may doom adamé lu ko neex lay nangou jerejeuf té bu la ko joxé tamit xamal ni da la ko jox medu sak ñambar bu ko jël tamit xamal jël nga ko medu sak yafus jerejeuf man suma démé tay di beuri ji feul damay def lu mo def bo gisé feul sa mo daano sante yalla mus nga gis ma daara joy man may defal gaay na len alhamdullah lutax mais dengay da nga ma sa gis mbeur mu beuri dam yowmal xiyam yalla nan ko lan motax di nga jappé guuy gi doolako gos droit dedet ay ja nek dañuy guuy gi nekkone manam xalé bo xamne ma sha Allah tay ñu bari bëgg nañ ko ndax buuy gi simple jappal ba mu deugër nga sé mais nak peul simple bi xamolo ko am simple bi xaarul agali simple bi dina jafé légui pour ma simpleti parce que légui ko wara bëreel ndey ji mam ji bajjen ji kiko ñaanal dana la man dal dimbali ma ba ngembam bi mom bu mu japp ngemb degg na waji boy jappé day simple légui noy def ba japp noy def tamit ba simple manam mbeur bi nga wara simple ay mbokk du nang nga japp ay nijaaya mbeur kiko ñaanal sax da ko nan man la ñaanal mais li tax li munuma la assurer na bu la jappé du lo sen parce que xone deug leg motax mo wara rasu bi mo wara tamit bala nga japp nit ki sonu ñu indi yow benen béré mais nak ma ngi deug ay yenn xamna nañ ci ñew ci kanam benn boy bu évité won plateau muy tek xel lo ne dinañ ñew dinañ ñew ay billahi ay tan ñew ci état guuy gi ay jamono nga jéki jéki changer nak ñew lex yi toll ni ah moy protein ni ma doon jël agal kenn du ko ra manam ko agal di la né protein une semaine nga nan ko ben yoon man nan ko une semaine man nan ci ñatt pot wala ñent pot gonvolé waaw bala gay man non day mon mo ndel jël protein bala gay mo man non day mo la duggal ci lool wa yo bala gay la gis mi nan pour man ko nan protein wala anabolisant nga nan dede protein bi manam man dama ko awulul yoon man bala gay mom ñëk may protein états-unis la joggé mo wara bëré modlo bu ñëk ba dima lay wax ni mi ngi may dégg dima lay sétane waaw mu jël loxo bi tek ko ci auto bi non mu ñëw sama auto la nekkoon mu jël loxo bi tek ko ci auto bi mu dugg ci neeg jurob la ko kii bindaloon am na lu ko ibakan bindaloon
amna lum ko bindalon ibekan mom def non lay day bind rek man sama sa bindal na ma yaay deug jour bo balagay setu yaayam bi la toj man yow fi lima du tiaxan bark cheikh tidiane kon da lañ ko bindalon reyn non si lim ko bindalon te waxul lolu quoi dour setu man yow fi def yi def moy mo yeen ki journaliste la bu ko bindé bu ko nexé bind mais woko nga xum mom jour bo la dogo xamné balagay xol bi dara ne ko ci bi mo wax ak mom dafa dal mayma vitamine mayma ay comprimé yoy sawarlo mayma poti protein wa nga dem def gorui no jour wowo no respecté nako mais respecté gi dama ko nane une semaine mu yex yokuma manako fils man fum ko ma de munuma da nga dof du nonu bo entraîner ba paré ben coup bi yengalal nan man nak ma def ko sumay dem nan suma ñëwé nan suma maré nan suma togué ba ci kanam nan suma tuñu sax suwaye ma nan xama kon man ma dépassé borné légui nak affaire commencé jël poids bi nak ëndé ma commandé wat yenn protein ding ndox na la ko defoon ay way ndaw samba gaanan guy nak na ma ngi ray sama bop mais nak no xawma li xew non la demé nak lool mo ron poids bi quoi mais guy ku xamone guy comme niñ ko waxé sank carrière nga xamanteni ay ca dougal la no ben element goy gi ñu fatali ko jamono bu mu ne nek baaw gar continue wa ki ñu gis ni kéré misalé bi la ma sostu do misalé wa misalé ké ci gi contre ndo xadim bi mu ngi ki mo ñu kon bi 145 kg la poser bi la mon jek toj toj non li kay dama non jek toj mo yalla bari na sutura te jamono bobu ma nga so don sol tissat bo xamni tissat bi ni mais yow tito won ci sa bop bi nga tole ni yalla tere bo xoma ci dara nit ñe ko xam man xoma mais mo bana rek wi yow da nga jappar yaang ci état ba yow ko mo rombo boy lay jey mo tax nit mo baro mo baro suma taw mais il est bien balo bu ma gisé ma entraîner nek ci état sa tan la nek ko ci état nek ko ci dara lool moy nit bu andak do wax deug mais boy dama len rombo sama loss bi mënuma ko tourner ni boy nan oh mbeur de yaang ci état ndegal boy ndegal boy dañuy fen mais wi ñu gis ni comme ni nga waxe sa combat yep ñu gis nga indi état bi combat ngay ñu parce que sa combat yak jaga def ci yalla nako yalla yëm ta xara ko aljana mom jaga ñu gis depuis bop ba legi gi do indi xey yi gi gis bari masse bo xamanteni est ce que boy beul da wala sonal entraînement do ko nak contre site bi rek ina état bo xamni mo mais est ce que ba do entraîner ko prépare yak jubay jostina mi selay est ce moment yoy non may contact de la sonal ba wax ni li ngay jël ni jadu bobu xam man tay wedduma xam tay mën nga ma éviter mo top di weddek wala yu kenn xamul man duma def lolu man dama wax li nga mom la def legui nak jamono bobu non lolou dama sonal mais pour ma beure bu normal problème la parce que doola du fa nek poids fay nek mais est ce que tamit jotou won bobé tamit nga xolat sa bop ni xamni que li ngay jël ni xol sama bop motax ma ñor fi tay mais bo gisé ma préparation combat bi mom la la wax bo gisé guuy gi tay kanamam bo gisé guuy gi physiqueam nga xamni ki tay lim doon def bayenako te teddul dinaaw doon tay lima teddul lepp ma doon lek top préparé comme nima ko doon defé soma gisé 145 kg tok fi peul nan ma yang ci état bi newé ko ki xamu jëlal ben état di ci def li nga xamni moy ay performance jekki jël état bo xamni momoko guuy gi lool lan lay def mbeur wa lool nak dalay xawa taral ci ben côté mais nang koy saté yalla parce que lool tuba bi no il faut recruter pour cette meilleure devenir def di ngay arrière pour xam euleuk yow li nga war defat li nga defa paré doko defat parce que xamni baaxul voilà lool la quoi voilà légui baram bi damone bi wa baram bu damone bi baram bu damone bi peul saway suma joxone baram bi legui dama nako won logi lolou buñ ko téyé sans contrôle la baram bi du dam mais day déboaté lolou dako entraîner té effectivement té man xamna kumay bëré ni lay bëré ah jos mo damone sa baram mo damone sama baram legui nak damono dafa déboaté mais limay bëré ni fekk nénañ ko loxo bobu non amono ko def pour man ko déboaté lolou man xamna ci ay fée mais lolou lamb lo won jeex na mais est tamit guuy gi war préparer jos wara préparer guuy gi préparer wul entraînement prévisionnel est ce que do def xel nangou na lolou non mo am préparer ko japp ci baram pour dam baram pour ko mabiya non man dem guuy lolou est ce que est ce que wala tomber wo nere am nañu ne protein bi mo fa na xal ba wa ma est ce que tamit rekul defit ba be jebi jeki man entraîner wul dara na entraîner pour ay pour man débattre bara bu guuy pour comme ab yam problème parce que ngay ci la man duma won dama ni la nit moko ni loxom bo muy aj mo ngi ni loxom bi aj fek loxo bi dindu wo loxo bi wala tay nga débattre baram bi loxo bob mom mënoko ci daan parce que loxo bob non yow dalay gêné bo setlo amna mo giriboro fuñu entraîner giriboro diko xelal pour nimi wara jappé nim lay def xam lu jall xassa jall quoi mais duñ ci nek di waxat mais man xamna giri nak newoko damal baram bi mais bo kenen yoro entraîner da ngay jek jek kat tutuma nit ki nemono te deful lool mais mo kenen la mais mo giri salu gi la ko wax nan boy bi mais boy bi dal Straya réalisateur bi sax Rizi boko xolé légui da ngay bind Jos ak Gribero rek
préparation guuy gi mom mu genn lako leg avisé ko ma xamni wax deug la manako mais dama waji li ni mu sewé tamam bu la jappé yone la munugo foram dirinako foram la moy tour mu jappal defal nangam combat wo dafa beureun ay shot quoi mais ni ko may fofu beuri wul bam muy japp so baram diko dam non mayima ko lu bari parce que tamit zos nanam la zos tay lamb mo yaqou ni rek mais zos munu genn tay 10 mbeur ci lamb ji nga genn ci zos amna fit munu beuri te amna garde te amna ñaan mais yalla nak tamit comme limo rek yalla moy dogal kon boy beure ko melone tay xam nga mu jitu la ci lamb ul fouf dugg ci kalaaf ñaar yoon beurek champion ni beureu mom tay mo la jitu ci neeg bi xoo mo lay won ni ngay toge mais après bima neew ba maîtriser ko beurek mom bu mu jibi defewul non mais premier bi nga beure ñu jox la defet ci baram bu deboate non premier bi du baram deboate premier la ko jappé ngem takul ngem bi deuxième bi la mom Aziz Ndiaye togon non ki da baram bu deboate la no dundé defet bo non dama sante yalla parce que xamni newone li dafa yomb non indi mo won li non bu ma jëron solo xo bi legi wan la legi lolu ni man kay sama loxo bi doko ko ni la ngay def bala menet gis nga tak lolu luñuy jangal man jangnako lolu kenn dako laal sama loxo bi legi jangnako est ce champion bu melni guuy gi ak limu woné ci lamb ak forceam est ce que Josh war na def lolu guuy gi muy réussir non xama tay wala luñu préparer la wala bi muy jël Josh xamul Josh xama tay nit ñëw na ba ci lamb ji tay wara dem bay seug beure dan dafa am désir bo mo gëna graw bo ñi ñoo ba ci lamb ji tay jek di lox nanda karamba lamb ji ay détail yoonu dama la nit ñoo ma ci lamb ji non dama bay wax gaay di lox nanda karamba dara lepp problème xam nga mais man lu bon mom do na xex pour afandé ko pour won ko ni karamba tay dañuy xex waaw mais na tam yalla waaw jallu vraiment xam nga jour bobu non xam nga contane na ci tax contane moy xamna tay ñi nga xamni tay bëgg nañ ma xam tane ñi may critiquer man nangu ko tamit parce que lo may adu ko mais ko lañ na lo am solo est ce que xamone nga bobu zoss parce que premier bi ñëk ba gis nañ mu nax la ñaan ngeem né da sax mu nax la deuxième fois nga ñëwaat nga ñëw gëri jël lew gëri ki nga ta baram la japp kon musa yow da nga dégg wax ci néna la babakar babakar da nga dégg wax babakar dégg wax ay sopp na lañu dégg ñu babakar da dégg lu baax baaw dama len wala mom victoire jomay bi mom non man dama so bi quoi wala kon al baangi savouré ko yay deug néna la zos ku beure ak ñoo beure wul def ay claf nek champion jitu la ci lamb lo rek teunk la kon mom man xamugo ma zos parce que bobu tay momu jitu yu beuri kon bu ñeek man non rek sama amé mom ci lool bu ëllëgé dina ci jàngé lénen motax man la waxuma la baram bu dam mais pour nga laat loxo bi legui problème la ndax jos jangal na mako wala parce que tamit bu mo ne xamna jos damay xlu am mais da nga gis ni jos bukki la da nga gis ni combat bobu daf la gagner avec experience wa bu ñëk ba ak bobu yépp bu ñëk ba experience parce que bu ñëk mi nan ni ngembali di tour man ay ngembal deuguer na nan ko la mais bima ko tey ngembal mi del skit man oh grave na xamna mais batay taxul nax gi ma xamni ki mu amat ben stratégie bu mu indi jos moy nit ko xam tamit xam dafa bok ci lamb d'accord faynako fayuko mais dafa bok ci lamb sa bo setlo ko brek la de guerre brek tafatine brek ama balde brek isa pouy dug ci kalaf khadim ja ñu teñ yeb jos brek ñom da nan la de mais kon bo ñewé tay mu démé non da ngay sante yar rek jangé wat te jangé bo reccu mako quoi mo tax bima dajawate ak mom nanguma mu laal ma mom xamni guuy gi mi da juk tay pour rayma mo waral tay mais sante yalla.